man jaraaf ndooy maali ma rem ndooy aw umpalewloo ne ñun lébu ñu kàddu rek la ñu am te ginnaaw aw man dama laa wóolu aw u jël Moussa mii wóolu ko loogu mam xel dina si dal waaye olofa naan paaka la mu ñaw indi ka daas du sa wàññi dara dala gën a yokk ak ñaw ga ma bëgg nag u bàyyi ma xel ndaxte confiance la ma am ci aw te it alalu mbooloo la in jël ko tekk ci ma loxo sikki si ma nit ma tekk ci sa loxo ma bañ njuuj njaaj da ca am maanaam sikki sàkka da ca am ñii si ma kaw la ñoo dal te bu boobaa damaa boole ñoom seen wax ax ma jos in ñu ne ko yureet si sa kaw dégg naa te bëgguma it nag in àgga foogu ma di la xamal na la baa gisee li tax ma bàyyi kër yëpp a taamu aw sa kër sa jikkoo ndax ñun mag tollu nañ jamono jaa xamante ne mag ñi fokk in wàcc fekki gune yi aw du olofa ne gune bala ko setee mu mën a bokk xi mag loogu la ma bokk aw mboogoo tax nag ma ñëw fi waaye ba tey nag su lay maa ngi laa bàyyi laa xel su lay maa la jaraaf sàmman ma mag kàddu incha allah kàddu bi naa ko sàmm incha allah yàlla wóolu na ma la aw ay sama grand bi voilà nga sànq sama xol dafa sedd guy bi jaraaf di wax sa waa ji ne affaire dañ koy mujjee dëpp xamul indi ko ci yow man sa grand boobu nan xam ku waajoon noonu nandite la laa lay wax ni léegi xam nga la laa bëggoon grand xoolal mën nga jël 5 sacs xoolal wala ay 10 sacs affaire yooyu noonu sax xoolal am naa façon maire yoo xamante ne dañ koy jënd xoolal par kilo ba mu jeex dañ koy jënd par moitié. arrête mais tu te prends pour qui ba nga ñëw taxaw fii di ma wax naan man ay bu maire bi sac bi man nit ñam wóolute ci man bu mat sëkk yow nga war ma ñëw encourager yow yaa may génnee pour lan tu te prends pour qui et moi je suis un homme digne man dama honnête man nit ku honnête laa te dinaa war ne askan bi ne man dama honnête parce que lii lu war a jëm ci askan bi la nga bëgg a ñëw taxaw fii di ma naan ay fii la xarita xoolal na njëkk tey na mujj tey bu ma nekkati fii di ma woo di ma wax sa waxu ñàkk a fayda bu ma ko waxati ay yow waaw na de yaa def mel ni affaire ko nar a teg ci yoon de waaw kono sina woni wayrindiraɓe woni wanda may kiilanga ko no ay famde ko situation mo wayno gollede no yaada seeɗa ça va nani on do ya yewti wayri on fréquente de toon no mari souci ji donc noka suudu ken joni quoi on ɗum ekkati kawan ɓe kawan sekku annoɗo ñanden min yewti ɗo oɓe fallan joom bande quoi donc te a yewti ɗon a tawi ko jiwum wonduno ɗo e quartier ko welalon dal mi tawi ko kanko mi engagé quoi min wiyetaki min meɗe wondide min haari min wondi jiwtuno welalande sagam ɓe gadinaki sigadin fi jontama conseil mo mbaydani ɗum naji kumen gadinaki ɗum noon yaltuda e goɗɗo jombama aray donc c'est pas civilisable quoi min kala comme jontama conseil aray on ɗon ɗa wawi darde goɗɗo ko mais on ɗon on haala ɗa wawi atten kingon tranquille quoi ko tan pay ko mi waɗayno ɗum min famu toon Allah yaafoto piiji gono toon nde ko kanko mari yurmede quoi ɗin komi wawma widde on situation ɗon bon hiɗa wawi accude ɗum ɗon ka par ce que labaka e min par ce que eɗa andi dewgal souvent ko duwa kon koko laaɓi par ce que na ko lannata hande ma janggo ko ha nde Allah waɗi ko saati o normalement ɗen duwa darde ko anduɗa hoorema hara mawɓe men ɓe no weltorani e ɗum par ce que si ɓe nani ɗum an tigui hoorema ɗa andi si ɓe andi on yaltidino bon weltantako ma Tiens, ça va bien mais liste bi numéro Papa Alassane Ndoye turam mi ngi ci mais numéro am nekku ci ak Yandé waaw boobu mooy numéro Papa Alassane ok merci beaucoup Dia merci waaw sama alaaji yaa ngi ci liggéey bi de si gis nga de
xam nga buñ la wóoloo ba jox la pour nga jaarale mbir mi yoon dafay mais décision bi dafa métti. waaye liste bi de xamal ne rek koto Amadou ak koto Karim koto Wuri dinañ ci am. ay soto amul ay koto Amadou amul jabar amul jabar divorcé na du lekk xanaa. ñoom amuñu biir du ñu lekk. mi anndago ko ɗum komi innuma ɓe foppu a windeɓe ɗo ɓe fof ɓe heɓay sakuji maaro ko an noon anndi ɗum ɗon yo naatu ko hoore ma te man so woni benn sac du hufido 4 sac moo fidu yaa xam na ɓe foppu kadi ɓe heɓay ay soto règlement bi waxul loolu règlement bi waxul loolu Hey! Fatou yow bu la wuri takku wa ma créé la nga ni ma lan way yow man di neex na ma wan dama uti woon ku may jàngal olof ba ma sonn wuri nangu ma koy jàngal nga ñëw rek ma way yow nga ñëw rek ma jàng ko moo tax ma jàngal la billahi xam nga yow yaay sama doomu day kay ñu si napp waaye man ma duggal ko si YouTube billahi wallahi billahi xoolal ma riye yi rek lii moom neex na ala ji wuri on luttama ɗo on luttama ɓeɗen fotade tiro den te xaloon nag ma dimbale laa la wax li nga def man mënuma ko dégg ma ne xaloon nag ma dimbale laa la wax li nga def man mënuma ko mun bi dafa doy laa wax mun bi moo doy laa wax fii laa leen tëmbal laa la wax ci fii nii laa leen tëmbal li nga wax dégg ma ko laa la wax mënoo laa ko ma dégg yow mënoo laa ko ma dégg